Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar yéen ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. di jiital ci sama nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. di ci teg Serigne Cheikh Salih Mbacké, Cheikh Mouhamadoul Bachir. di nuyu kilifa diine yi yépp yi nekk Sénégal ak tariqa bu ñu mën a bokk. di nuyu seeni njaboot ñoom ñépp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. di sant bu baax ak gërëm ñi nga xam ne ñépp dañ leen di teg ay coono yi di ñu déglu, ndax amuñu solo te it xam naa li ñuy wax xëy na yàlla mën naa dogal mu amal leen njariñ. waaye maa ngi fàttali ne dama tàmbali waxtaan woo xam ne dama ko teg ci kàddu yu gàtt yoo xam ne Sëriñ Tubaa ko wax ci fukki fani Tamxarit ci at mi nga xam ne ci la làqu sunuy bët, muy 1927. wax ne des na tuuti diir bu gàtt, matut juróom fukki at, xaalis dina fi jële liimaan, tubaab jële fi lislaam, jigéen jële fi lixsaan. may xalaat nag ci yetti baat yooyu ak wax ji ni mu réyee, lan moo ko waral. di ci gëstu, di ci bind ba yëg ne mën naa cee tàmbali waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom laa ko séqal te ñu bokk doon ñu néew xam-xam ñun ñépp, ndax man waxuma ak boroom xam-xam yi, ndax ñoom lañu war a xam nañ ko. di wax itam ni liimaan ak lislaam ak lixsaan du ci laay gën a nekk di ko jàngale, ndax loolu sunu alal la nun jullit ñi liñ ci war a xam nañu ko ci. waaye li nga xam ne mooy noonu liimaan, muy xaalis ni mu tollu ak doole ji mu am ak fi mu jaar ak ñi ko liggéey ak pexe yi ñu tëral ba mu mën a am kàttanuk ku yàlla dimbaliwul mu toxalee ci yow liimaan, ci lay gën a def waxtaan bi. ñi nga xam ne itam wax naa leen ne bu ñu soree dinañu ne xëy na ci théorie du complot lay waxtaan, ñooñu it wax naa leen nañu jël baatu complot moo tolloog makru ci arab, ñu dem ci alquran ba xam ndax dinañ ko fa fekk wala duñ ko fa fekk. yaakaar naa am nañu ko yàgg def te yàlla tax, wala ay yonentam, te itam am na ñoo xam ni xam nañu ne yàlla moom mooy fexekat bu mag bi. ñi ci des nga xam ne it dañoo am yàkkamti bu toll ni dañ naan la bàyyil li ngay wax rekk te ñëw ne duut baaraam ci sëriñ bi. maa ngi leen di xamal ne alquran 6666 aaya la, te ñeenti yoon la tudd yonent bi. tudd na yont yàlla Muusa 100 ak lu topp, wala 40 ak lu topp. tudd na yeneen yonent, nettali na ko histoire yu am 1000 at ak lu topp. naw nan xisa yara ndax rafet ga mu rafet ba da koy wax sax ci alquran suratu Yuusuf suñ borom mi ngi ciy wax yonent bi ne ko maa ngi lay nettali xisa bi nga xam ne ci yi gën a rafet ci xisa yi la.
ne ko toppal sa maam Ibrahim te diggante yonent yàlla Muhammad ak Ibrahim kenn xamul ni mu toll ndax yàggaay bi. kon loolu mooy tax lii ñu bëgg waxtaane ko ak yéen ngeen jàpp ko. li muy jariñ mooy tey jii ñu ne bisu tey jii walla lii xew walla jamono jii ñu tollool ñu xam démb ni mu def ba waral tey. loolu dong moo tax ñuy jaar ak yéen ci yoon wii ngi ñuy jaar ak yéen. ku seetaan démb xam ni tàmbali woon nañ ko ci yont yàlla Ibrahim ba ëgsi ci bi yonent yàlla Isa ibn Maryam gane àddina ba mu am juróom-ñaari téeméeri at. nga xam ni ci la arab yi dugg fi ñuy wax al-Andalus. xam nga ñi dëkk Espagne xam nañu ne ay baati turu dëkk yu bari biir Espagne ay turu arab la. ay Albacete, al Murcia ak li espagnol bi wax Alicante. bu daan nodd loolu muy dégg noonu. loolu moo tax parce que arab yi bi ñu duggee Andalus lañu wax ne 5% population bi lañ fa fekk ñu doon ay yahud. li ci des doon ay catholique. waaye yahud yi nag ñu di leen tolérer maanaam mën leen a muñal seenu nekk ci biir Europe. ndax ñoom dañoo nekk les témoins des temps anciens. dañoo fekkee lépp ba noppi nag doon ñi nga xam ne ñoo yor commerce bi diggante jullit ñi ak catholique yi. yàlla dogal ñoom it yàgg nañu fa. jullit ñi yàgg nañu Espagne lool mu nekk dëkk boo xam ne dañu ko yilif. bi ñu demee ba at mi nga xam ne mooy 1095 boobu dafa fekk pape bu ñuy wax Urbain II mi ngi gane àddina 1042 wàccu faatu 1099 wax ni na yahud yi na catholique yi jug xeex. mooy li ñuy wax croisade. moo tax sunu njiitu réew yi saa bu ñuy utiliser baat boobu même mu jëm ci ay feebar wala lu mën a doon war nañu peser teneuru baat bi. croisade guerre sainte catholique la boo xam ne li tax mu def ko mooy turc yi nga xam ne moom la ñuy wax les turcs seljukides ay jullit lañu yoo xam ne ay turc lañu waaye dañoo demoon ba ci boori Moyen-Orient bi ñu dëkk fa. dañu daan tere catholique yi ñuy jóge ci biir Europe di dem di siyaare ji Jérusalem. loolu nag dem ba mu metti pape bi wax ne nañu def li ñuy wax croisade. mu am ay soldats yu bari yoo xam ne ci ay gox yu fasantikoo la biir Europe jóg nag daal di daje mel ni daal ñu wuti Palestine ñoom ñépp daal. bi ñu ñëwee ba jub Palestine nga xam ne ñoom ci yoon bi massacré nañ ci ay juifs yu bari. mais parce que ñoom li ñu jàpp ne mooy juif yi ñooy peuple bi nga xam ne moom la c'est le peuple déicide. ñoom ñoo rey Isa ibnu Maryam nga xam ne ñoom doomu yàlla lañu ko jàppee. ñoom aussi seljukides yooyu nga xam ne ñooy Turquie yi bi ñu demee ba gis armée tubaab yi ñuy ñëw ñu xam ne ñoo leen gën a néew doole ñoom xeexuñoo ak ñoom ndax juboowuñu woon ak yeneen jullit yi nga xam ne ay arab lañu nga xam ne jullit Turquie ak jullit arab yi juboowuñu. ñu bàyyi leen ndànk ñu jàll nga xam ne dañ leen a fay ab xaalis bàyyi leen ñu dem Jérusalem nga xam ne dox nañu ñeenti at 1099 la ñu egg Jérusalem. daanaka fekk nañu ay jullit yoo xam ne sax dañoo daw làqu ci ay jàkka ak i jumaa waaye dañ leen a massacré. dañ leen a arab musulman daanaka boobu dañ leen a rey ba daanaka desatuñu fa. te boobu itam turc seljukides yi nga xam ne ñoo indi coow li ñoom dañoo fay alal rek bàyyi ñooñu ñu jàll. léegi ñu def nag léegi benn état boo xam ne état latin la ñoo xam ne léegi dañoo toog Jérusalem yilif ko.
di xeex nag ak jullit yi bàyyiwuñu, ndax def nañ fa ñaari téeméeri at yoo xam ne dañuy xeex ak jullit yi. mu am nag ci biir dox boobu bi ñuy lever armée yi jëm biir Jérusalem, dafa am benn soldat boo xam ne français la, 1120 ci biir xew-xew boobu. moom mu ngi tudd Hugues de Payens, mi ngi dëkk boori Troyes. dafa organiser benn milice boo xam ne mi ngi leen tuddee les pauvres chevaliers du Christ. maanaam ay soldats lañ yoo xam ne daal ñoom bëgguñu dara lu dul liggéeyal Isa ibn Maryam. ñoom nag dañoo dem di xeex ba àgg Jérusalem, léegi wax ne dañ fay nekk doon ñiy wattu bërëbu yont yàlla Isa, maanaam bàmmeelam dañ koy wattu. bi ñu fa defee ab diir nag mu am koo xam ne abbé bu am doole la bu ñuy wax Bernard de Fontaine. mooy abbé boo xam ne bu am doole ci pape bi la. mu ñaan ko ndigal nag na leen ne ko na leen reconnaître. ñooñu nag bi ñu demee ba 1129 presque ci lañu am symbole boobu ñuy def croix yooyu nga xam ne day am ay cat yu ubbeeku. pape bi reconnaître leen, ñu tuddee leen l'ordre du temple. parce que ñoom bi ñu demee temple Salomon bi dañ faa àbb ab barab boo xam ne dañ faa dëkk. kon ba léegi l'ordre des templiers ci loolu la juddoo. bi mu juddoo nag mu jox leen ñetti règle, wax ne leen nii ngeen di doxee. mooy da ngeen di boole pauvreté ak chasteté ak obéissance. muy nangoo ñàkk, téye seen bopp, du ngeen jaxasoo ak jigéen, ak it maanaam ngeen dégg ndigal. ñetti yooyu nga xam ne nag ci la leen gaw duñ ko nangu, duñ ko respecté. parce que dañoo jikki ba yàgg ñu dugg ci ay guerre, maanaam doon ay mercenaires di jaay seen doole ñeneen, di xeex. nga xam ne ñoom xaalis daal ak nguur mujj naa doon seen yitte lool diggante Orient ak Europe. maanaam bokk nañ ci ay xeex yu bari yoo xam ne lañ ci jublu woon mooy amee ca alal. fekk na nag comme ñoom dañu ne dañoo jaayante rek ne dañuy liggéeyal Isa ibn Maryam, niti nguur yi nga xam ne noblesse bi la ñu leen daan jox alal, ba ci sax ay nit yoo xam ne amuñu dara dañuy yëkkati seen alal noonu rek di leen ko jox ngir yàlla ak Isa ibn Maryam. ñoom it ñoo njëkk a créer système mu transfert d'argent boo xam ne comme ñi nga xam ne dañ daan jóge Europe di dem Jérusalem, nit ñi dañ leen daan koj di nangu seen alal. ñoom léegi dañuy wax booy déparé Europe nga jël sa xaalis jox leen ko, ñu bindal la aw këyit. léegi këyit boobu nag boo àggee Jérusalem boo leen ko joxee, ñoom ñu yëkkati xaalis bu toll ni la nga leen joxoon delloo la ko, waaye nag dinañ ci jël seeni commission. léegi bu fekkee tam kooko dafa faatu ci yoon bi, ñoom seen yoon nekku ci xaalis boobu, ñu jël ko. mu boole kook lu ñuy wax maanaam ab dencukaay, ab jiba boo xam ne Jérusalem lañ ko bàyyi. nga xam ne dañ ci def or, def ci xaalis, def ci yeneen trésor, denc ko. seen kilifa bi nekk Jérusalem ñu jox ko caabi ji, nga xam ne kooku rekk moo am accès ci seen alali bopp jooju. léegi ñoom it comme tey buur yi ku ci mujj boo bëggee sax ñu la xeexali nga fay leen alal ñu xeexal la. loolu def nañu ko ba mujj gi buuru France bi ñuy wax Louis VII mujj na ba mu waree lever waat une armée pour xeex, ñoom ñoo ko financé, ñoom ñoo ko lebal xaalis, mu wëlbatiku fay leen, wëlbatiku yëkkati alalu France bi yépp dénk leen ko. ba mu leen ko dénkee itam Angleterre tamit def lu mel noonu. nga xam ne ñoom seen dencukaay ba dafa mel ni banque, moom la ñuy wax la huche de Jérusalem. mu ne fa
ba 1291 jaam yi nga xam ne dañoo nekkoon Égypte te mujj tuub doon ay jullit moom la ñuy wax les Mamelouk ñoom 1291 ñu daldi songu Saint-Jean d'Acre. Saint-Jean d'Acre ab dëkk la boo xam ne fi mu ne boo demee Galilée foofa la nekk xeex ak ñoom templier yi daw Chypre ci benn île ñu nekk foofu. léegi nag bañ fa nekkee ba jëmmi jamono ñu ñibbi si Europe. bañ ñëwee Europe buuru France bi ñuy wax Philippe le Bel fekk na moom yàgg na leen a bàyyi xel yàgg leen a jëppi ndax comme ñoom am nañu aw tur ci àddina bi am nañu doole am nañu alal buur yi dañuy tàmbali di leen wottu te kenn contrôlé wu leen ndax seen kilifa ma nga Jérusalem. Philippe le Bel boobu nag moom la kenn ci waa templier yi ñëw ci moom ne ko daal dama bëgg nga xam ne yett yi nu ngi koy def ñun ñi nga xam ne ñooy templier yi maanaam weddi nañu Isa ibn Maryam dañuy sëy ci sunu biir mooy homosexualité ay góor jigéen lañu ba noppi itam léegi gannaaw weddi nañu Isa moom dañuy jaamu xërëm nun sunu alal donganu ñor fi mu ne nii lépp lu ñu mën a def dañ koy jëfandikoo yenu na maanaa ndax amuñuy soxna amuñuy kër mu wax ne léegi ñoom ci seen biir ñooy sëyante mu nekk nag temple boo xam ne noonu la ñuy doxee léegi nag ci la Philippe le Bel en 1312 moom ci la Philippe le Bel joxe ndigal le 13 octobre 1307 ne fépp fu ab templier ne ci France nañu ko jàpp ci ñu bari booba nag kuñ jàpp buñ la torturer rek moom bu soobee yàlla da nga wax ne maa ko def ñu nekk ci loolu ba 1312 pape bi ci boppam pape bi ñuy wax Clément V dal di décréter nag ne moom condamné na templier yooyu à perpétuité dootuñu am ci la benn seen chef bi nga xam ne moo nekkoon Jérusalem te ñibbisi tudd Jacques de Molay ñëw wax ne moom sax li mu waxoon ne def na ko yépp defu ko daal di rétracté waat daal ci aveu yi mu defoon buuru France daal di koy jàppalu daal di koy lakk moom dañoo taal ab sébb daal di koy lakk biñ ko lakkee nag templier yi ci boppam ñoom dañoo daal di mel ni ñu disparaître dans la nature rek mais ñoom ak seen alal daal nit ñi xëy na ñu xamatuñu fu ñu ne ñu mel ni ñu dugg ci wàllu occultisme nga xam ne seen lépp léegi dañ koo nëpp ak complotisme ak haine bu ñu amee ci église bi amee ko ci aristocratie bi ndax topp gi ñu leen di topp di nangu seen alal di leen rey ci la ñu nëbbee seen bopp muy loo xam ne it di nga gis feeñaatam ci kanam bi ñuy dem nag ci croisade yi làbbe yi ak yooyu ndigal yi ñu joxe woon mooy yahud bu ñu romb ci yoon bi nañ ko rey ndax ñoom ñoo reyoon yàlla mooy Isa ibn Maryam lii nag ku ko topp ni ñu ko tàmbalee wax day mel ni ay puzzle yoo xam ne bagages yi dafa tasaaroo ci continent yu bari ñu war koo dajale waaye nag li gën a yomb ci dugg ci waxtaan bi mooy ñu wax ci xaalis d'abord nga xam ni mooy ngànnaay bi nga xam ne mu ëpp doole ci ngànnaay yi nit di xeexee moom la tubaab di wax le nerf de la guerre nañ ko tàmbalee woon nag ci Antiochos 7 ba mu woowee Simon bi nga xam ne mooy njiitu yahud yi te fipp woon ci jamono yi nga xam ne moo yilif Judée dañu waxoon ba ñuy tënk gannaaw ba mu jubóog moom ne ko boo delloo sam réew na nga wut sa xaalisu bopp boo xam ne
yaa cay def la la soob moo xam sa xar kanam la moo xam lu mu mën a doon. xaalis booba itam mbooleem ña dëkk ci sam réew di ko jëfandikoo te ya nga fa tabaxoon ak armée ya nga yilifoon yépp nga faf ko yor. boobu bëgg nañu juboo ñoom ñaari ñu ànd kenn ku nekk ñu xeex ñi nga xam ne ñoo jóge ci biti dal seen kaw. ca lañu tënkee woon ne la monnaie est consubstantielle à la liberté. maanaam xaalis ci boppam boo xam ne am réew a ko tëggal boppam loolu mooy màndarga bi jëkk na ci réew mi moom boppam. loolu mooy indépendance. waaye indépendance du hymne du drapeau du wax ju bari du constitution du dara. Elle est consubstantielle à la monnaie. xaalis yi nga xam ne yu mag yi la yu màgget yi bi ñuy wax sesterces moo nekkoon xaalisu empire Rome. waaye bi yàlla dogalee empire Rome daanu xaalis boobu ci la ko kenn gisatul kenn jëfandikootu ko. empire Rome bi itam xilaafa omeyyade bi nga xam ne moo jóge Damas dem ba biir Europe moo ko daaneel. bi mu ko daanelee xaalis ba mu fa indi mu nekk xaalis bu légal buy dox ci dëkk bi mooy dirham. waaye bi xilaafa omeyyade bi daanoo ci la xaalis boobu itam daanu waale kenn gisatu ko. xaalis yi nga xam ne nag miin nañu ko itam mën nañoo wax ne nguuru Europe bi nga xam ne moo njëkk a doon nguur gu mag mooy nguuru Charles Quint. mi ngi juddu 1500 yàlla dogal mu nekk buuru Rome bi nga xam ne yilif na fukki dëkk ak ñaar ci Pays-Bas, yilif Espagne, yilif Naples, yilif Rome ak yeneen dëkk yu bari ay Portugal ak yooyu yépp ci kilifteefam la nekkoon. moom moo njëkk a génnee xaalis boo xam ne xaalis bu impérial la boo xam ne dafa dem ci Amérique yi ndax yàggul moom sax bi mu ganee àddina fekk Christophe Colomb moom gis na Amérique. mais Amérique biñ ko découvrir bu Amérique latine bi daanaka portugais yi ak espagnol yi ñoo ko séddoo. léegi xaalis ba nga xam ne moom moo fa nekkoon moom la ñuy wax le réal espagnol. moo nekkoon xaalis boo xam ne comme ni buur yi di defee ci seen màndargay xaalis ne sama kàttan nii la toll. ñoom it noonu lañu wonee woon ci seen bopp ci seen xaalis bi ci boppam muy xaalis boo xam ne 1736 lañu ko tëgg bind ca utraque unum mooy wone ne ñun ñépp benn lañu maanaam mboolem ñi mu yilif lay wone ne benn lañu mooy xaalis bi ñuy jëfandikoo di ko jokkalante moo tax ñu bind ca utraque unum ba noppi def ci ñaari colonne bind ci plus ultra. ñaari colonne yooyu mu ci def ci réal espagnol bi boo demee Gibraltar ñaari colonne yi nga xam ne ñoo fa nekk muy les 2 colonnes de Zeus ñaari colonne yooyu lañuy wax ne ñun sunu nguur dana ko weesu moo tax ñu def ci ñaari colonne yi laxas ci lu mel ni jaan. loola itam mooy xaalis bi daan jaar ci biir colonie anglaise yi nekk Amérique moo tax Amérique bi ñuy defaraat seen dollar ñu def ci ñaari colonne yi ak loolu mel ni jaan loolu toujours mooy nekk signe dollar. waaye dafa am benn vénézuélien bu ñuy wax Francisco de Miranda moom li nga xam ne mooy idée républicaine yi moom moo ko yóbbu ci Amérique latine yooyu moom bokk na ci ñi xeex ba révolution française am fi mu ne Arc de Triomphe boo demee da nga gis ñu bind turam ci suuf Francisco de Miranda. moom nag bi mu yóbboo xalaat yooyu Amérique ci la réal espagnol bi
ak nguuruk Espagne daanu ci Amérique yooyu yépp. bi ñuy daanu 1813 Argentine dal di am at mooma la tëgg xaalis bi ñuy wax peso. 1817 Chili am at mooma la tëgg xaalis bi ñuy wax peso. 1821 Colombie am at mooma la tëgg xaalis bi ñuy wax peso, muy le peso argentin, le peso chilien, le peso colombien. 1822 Pérou am tëgg le réal péruvien. 1824 Mexique am tëgg le réal mexicain. 1825 Bolivie am tëgg le peso bolivien. 1830 ba 1879 ca le bolivar sottee, bolivar vénézuélien, muy xaalis boo xam ne mooy xaalisu Venezuela. 1904 Panama am tëgg xaalis bi ñuy wax balboa. mu des beneen xaalis itam bu ñuy wax kurus. xaalis boobu moo nekkoon xaalisu empire ottoman. mooy empire ottoman agsi woon na ba Grèce, ba Bulgarie, ba Roumanie, ba Hongrie, ak la nga xam ne moo féete wàllu Turquie ak yépp. 1828 Grèce libre tëgg xaalis bi ñuy wax phénix. 1832 Grèce soppiwaat xaalisam tuddee ko drachme. moom lañu yor ba 2002 ñu door a jël euro bi. Grèce nag bëgguñu woon euro tudd euro ndax euro saw lay tekki ci ñoom. bu dee allemand yi ñoom it beneen euro bi dañoo bëggoon dañ ko bëggoon a tuddee écu wala euro. ñoom ñu ne du tudd écu ndax écu nag lay firi ci ñoom wala bière. ñu mujj jaay doole grec yi tuddee ko euro, waaye euro saw lay tekki ci grec. 1834 Égypte moom boppam tëgg xaalis bu ñuy wax livre ndax mamluk yi ñoo tëgg xaalis boobu. 1867 Roumanie moom boppam tëgg xaalis bi ñuy wax leu. 1868 Serbie moom boppam tëgg xaalis bi ñuy wax dinar. 1881 Bulgarie moom boppam tëgg xaalis bi ñuy wax lève. diggante 1914 ba 1918 nga xam ne ci la empire ottoman bi daanoo complètement. Tchécoslovaquie am na tamit. bi Tchécoslovaquie amee 1919 ba 1925 ñu créé seen banque centrale, créé seen xaalis ci diggante ñetti weer ba fukki weer ak benn. fekk na lépp pare na, xaalis bi am na, banque centrale bi am nañu lépp. boo déggee nag réew yi yépp ñu leen di leeralal seeni mbir, dangay xool xam ne maanaam réew mi moom bu xasee ba moom boppam na muy daldi wone ni moom boppam mooy day daldi tëgg xaalisu boppam. réew yi nga xam ne dañ leen a coloniser woon maanaam ñoom it façon boobu lañuy wone ne am nañu seen liberté bopp. Inde ruppi la yoroon boo xam ne anglais yi ñoo leen ko imposer woon. bi mu tasee ci la Pakistan am ruppi boppam, muy ruppi pakistanaise. mu am juróom-ñeenti weer. Pakistan daanaka waaw ci juróom-ñeenti weer ñoom lañ ko liggéey. ruppi pakistanaise bi ñoom bi ñu amee indépendance ba am juróom-ñeenti weer ci la ñu liggéey seenu xaalis. piastre indo-chinoise France ñoom ñoo ko imposé woon li ñuy wax ñoom Indochine. Indochine tas 1945 Vietnam tëgg xaalis bu ñuy wax dong ñu def ci xar kanamu Ho Chi Minh. 1954 Khmer am riel. 1954 Laos tëgg xaalis bu ñuy wax kip. 1960 ba 1964 franc mooy xaalisu li ñuy wax Congo belge. Congo belge tas ndax indépendance am na 1960 ca at ma ba 1964. 1960 franc congolais am.
1964 franc burundais am 1964 franc rwandais am kon Congo ak Burundi ak Rwanda ñoo formé woon Congo belge bi ñu tasee ñett ñépp ku ne am sa xaalisu bopp 1964 ba 1966 dollar bi nga xam ne moom britannique yi ñoom ñoo ko imposé woon ci Antilles yi ci la tasaaroo 1964 dollar Trinidad ak Tobago am 1973 Guyane am dollaram 1973 tamit Barbade am seen dollaru bopp Afrique ci boppam Afrique de l'Est shilling bi mu tasee 1965 ci la dinar sud yéménite am 1966 Chili Kenya am 1966 at mooma itam ci la Chili bu Tanzanie am shilling ak shilling bu Uganda ñaari dëkk yooyu moom seen bopp tëgg seen xaalis roupie indienne golfe britannique 1961 dinar am ndax Koweït moom na boppam 1965 Bahreïn am xaalisu boppam 1966 tamit Qatar am xaalisu boppam ñett yépp dinar la tudd waaye bu ci ne sam réew moo ko moomal Oman 1966 am riyaalu boppam 1973 Émirats arabes unis am dirham dollar bi nga xam ne moo nekkoon diggante Malaya Bornéo bu Asie ak sud nga xam ne britannique yi ñoo leen ko imposé woon 1967 ringgit am ndax Malaisie am na 1967 dollar am boo xam ne Singapour a ko moomal boppam 1967 beneen ringgit am boo xam ne Brunei sultanat ba moo ko moomal boppam Pakistan mi amoon ca indépendance bu njëkk ba tas 1972 benn Pakistan bi jël roupie Bangladesh nga xam ne ci Pakistan la daggee jël xaalis bu ñuy wax taka it ñoom biñ koy créé amuñu sax 1 an Yougoslavie bërki démboo njaay la bi muy explosé diggante 91 ba 2003 moom dinar la yoroon 1991 ba 94 Croatie créé xaalis bu ñuy wax kuna 1993 denar xaalisu Macédoine 1992 Bosnie Herzégovine créé mark 2003 Serbie créé dinar rouble moo nekkoon monnaie unique bu Union soviétique URSS 1990 ba 93 Lettonie am tëgg xaalis bu ñuy wax lats 1991 Estonie am tëgg couronne 1992 Azerbaïdjan am tëgg manat 1993 Lituanie am tëgg litas 1993 rouble bu Biélorussie am le am ndax Moldavie som am ci Kirghizistan somoni am ci Tadjikistan tenga am ci Kazakhstan manat am ci Turkménistan dram am ci arménien sum am ci Ouzbékistan 1994 Russie ci boppam nag moom comme am na mu jël rouble boo xoolee daanaka wër nañu àddina ndax ñu ngi dem nañu Afrique dem nañu Europe dem nañu Asie dem nañu Amérique latine ay afa am ruq boo xam ne moom li coow li bari kenn déggu leen mooy la zone CFA jaratul wax Sénégal Mali Côte d'Ivoire Togo Bénin Burkina Faso ak li ñuy wax zone UEMOA rek ndax lim naa dëkk yi ba mat wala limuma ko xëy na des na ñooñu franc CFA bii nga xam ne moom lañu yor mooy wone ne amuñu liberté mooy wone ne moomuñu seen bopp tey
moomuñu seen bopp ëllëg. Gambie moo moom boppam ndax am na dalasi. Mauritanie moo moom boppam ndax am na ugiya. yeneen dëkk yi nga xam ne yépp dañoo tëgg seen xaalisu bopp ñoo moom seen bopp. waaye zone UEMOA France ko yilif ba léegi moo ko moom, amul benn changement, amul indépendance. loolu bëgg naa sénégalais yi mu dugg ci seen bopp yi. moomuñu sunu bopp tey, moomuñu ko ëllëg. 4 avril 75 mai dañuy dóor rek, dara amu ci. On n'a pas d'indépendance, on n'a pas de liberté. La liberté, elle est consubstantielle à la monnaie. Elle est consubstantielle à la monnaie. Maroc am na dirham. dëkk yi ngay dégg yépp ñu tëgg seen xaalisu bopp, dëkk yooyu ñoo moom seen bopp. lii itam war naa leer ci bopp ku nekk, ñu xam ne ñun moomuñu sunu bopp. kon buñ ñu indilaatee beneen xaalis muy écu wala mu tudd sàmba wala moodu, dëkk bu moom boppam day am banque centrale boppam tëgg xaalisu boppam. loolu mooy dëgg. loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. lii la histoire àddina wone. léegi nag kon tamit sunu wax du am sens bu fekkee bàyyi nañu benn xaalis boo xam ne moom la ñuy wax dollar américain, moom des na. xam nga buuru Angleterre bi nga xam ne moom la ñuy wax George III, moom Angleterre seen buur yi Allemagne lañ koy jëlee, de la dynastie de Hanovre. moom dafa am ay jamono Angleterre am li ñuy wax crise budgétaire, mu daldi woo ministre bi nga xam ne mooy William Pitt, ne ko nag loolu dama bëgg nga indil ma ci xalaat. mu ne ko li ma gis daal mooy colonie yi nga dolli taxes yi nga leen doon teg, mooy la British Indian Company, multinationale la boo xam ne amoon na South African Indian Company, amoon na feneen ak feneen. léegi su ko defee boo taxé multinationale boobu, ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi du ñu yëg ne taxé nga leen, doo leen taxé. waaye nag ñi dëkk ci colonie yi moom di nga leen taxé. su ko defee British Indian Company moo daan dem Inde di fa jëli soie, di fa jëli warga, di fa jëli ay yéreeg soie yeeg yépp indi ko ba Angleterre, door ko réexporté waat nag ngir ñu koy jaay. bi mu ko proposé loolu mu d'accord ci. bi mu ci d'accordee yëgal ko colonie yi nga xam ne ñoo nekk Amérique. biñ leen ko yëgalee ñoom ñu bàyyi ba le 16 décembre 1771 ci Boston gaa yi dem yéeg ci ay bato. biñ jëlee yéegee ci bato yi dem ba ci diggi géej gi ba nga xam ne àddina sépp a ngi leen di séen, ñuy yëkkati keesu warga yi di ko sànni ci géej gi, di yëkkati keesu warga yi di ko sànni ci géej gi. moom la ñuy wax la Boston Tea Party. loolu mooy li nga xam ne ca la commerçant yaak homme d'affaires yaak yépp taxawee ne duñu fay, ñun taxes yu bees yi duñ ko fay. déclaré nag ni dañuy xeex sax nag ba far moom seen bopp. di xeex ba le 4 juillet 1776 Amérique daal di moom boppam. ñu continuer négociation yi ba signer li ñuy wax le traité de Paris en 1783 nga xam ne elle met fin totalement à la guerre d'indépendance des 13 colonies de l'Angleterre yi nekkoon Amérique. biñ ko defee am na ku leen jiite
koo xam ne moom ba coow la ne kur moo jóg taxaw jiite leen muy George Washington. George Washington mi ngi gane àddina 1732 mi ngi faatu 1799 le 14 décembre. moo nekkoon le commandant en chef de l'armée américaine de 1775 à 1783. arpenteur, cartographe, topographe, planteur, baykat la woon. bi muy faatu ñetti téeméeri jaami nit ñu ñuul la bàyyi ci ay toolam. kon moom mooy symbole Amérique bu ñu wax Amérique. George Washington moom capital ba moom lañ ko tuddee, capital ba état bam ne moom lañ ko tuddee, xar kanamam it moo nekk ci dollar bi. moom pièce u 25 cents bi it moom moo ci nekk ak pièce ak billet $1 bi. dëkk boobu xaalis a ko tax a juddu ak moom sa bopp ak commerce. ñoom toppatoowuñu benn condition humaine, ku dund ak ku dee lan yemale, seen yoon nekkul ci kenn. bu fekkoon ne liberté ak nit ñi yem ak am seen ak seen yelleef ñoo tax Amérique juddu, kon at ma ñu déclarer seen indépendance ci la ñuy abolir esclavage ba. L'abolition de l'esclavage a été fait 92 ans après la Boston Tea Party. Ça a été fait le 18 décembre 1865. kon révolution américaine bii ak révolution française lenn rekk lañu nuroo, mooy George Washington mooy premier président américain, mooy premier franc-maçon. moom it ni révolution française nekkee une révolution maçonnique, nga xam ne moom mi ngi am tamit fukki at ak juróom benn gannaaw la Boston Tea Party. li ñu nuroo moom mooy ay société secrète ñoo déclenché loolu, parce que France bi nga xamante ne def na révolution, moom dafa topp église bi di ko nokkos ba mokk rumbax, ba tey bàyyiwu ko. Amérique bi mu xesee ba moom boppam, moom dafa jug nag ne léegi àddina bi ci boppam dama ko yilif. mais naka laa ko yilifee? mooy li ñuy wax impérialisme ak libre échange, te lépp mu feeñal ko ci melokaanu dollar. mooy mu jaay la doole, wax la ne nañ jëflante ci wàllu jënd ak jaay, te moom du jënd li ngay jaay, te li muy jaay lépp di nga ko jënd, te xaalisam mooy dox. bu ngeen di jëflante xaalisam mooy dox. loolu dollar itam am na ay soppite yu ci am, waaye boo jëlee billet $1 bu bees bii nga xam ne mooy li ñuy wax le billet vert, ci la Amérique def yéeneem ci àddina, ci la ko wonee, ci la wonee li mu nar. li ci jiitu mooy xar kanamu George Washington. te xam nga ne George Washington bu dee ñun nit ñu ñuul ñi moom daf ñuy jëfandikoo ba bi muy faatu 300 jaam la fi bàyyi. li ci topp mooy li ñu bind In God We Trust. dafa am koo xam ne Salmon P. Chase la tudd, moom moo nekkoon secrétaire u trésor bi. ci yooyu jamono ñu bari dañ ko bind ay lettres di ko wax ne ko nun daal sunu xaalis bi bu ñu sañoon turu yàlla nekk ci. mu bind lettre nag ku ñuy wax James Pollock, nga xam ne moo nekkoon directeur de United States Mint of Philadelphia, nga xam ne moo daan tëgg xaalisu Amérique bi ci 1861. daal di koy wax ne ko ñu bari dañuy sàkku ci man ma wax la nga def ci sunu xaalis bii luy màndargaal turu yàlla.
waaye nim ko ko waxee lu am solo la ci waxee ko noonu ci français da ko ne cher monsieur, aucune nation ne peut être forte hormis la force de Dieu, ni sûre sauf sa protection. La croyance en Dieu de nos citoyens devrait être déclarée sur nos pièces nationales. da ko ne genn nguur wala genn réew du am kàttan mukk lu dul yàlla kàttanal ko wala ci kàttanu yàlla. benn réew du wóor mukk lu dul yàlla aaral ko boppam. sunu ngëm-ngëm nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ci yàlla war nañ ko màndargaal ci sunu xaalis. Amérique laa wax de, waa Sénégal dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Amérique ñoo ne benn réew du am kàttan mukk lu dul ci kàttanu yàlla. benn réew du am kaaraange mukk lu dul yàlla aar ko. sunu ngëm-ngëmi doomi réew kon war nañu ko màndargaal ci sunu xaalis. bi ñu àggee 1863 mu daldi koy bind ab leetar ne ko sama xalaat de mooy ñu def ci In God We Trust. ñu yóbbu ko ci congrès bi 1864 ñu def ko ci pièce 2 cents. ba 1956 congrès américain bi voté benn loi boo xam ne da ko approuvé. président bi daldi koy nangu. Amérique ci boppam di bàkkoo In God We Trust. ñu boole ko ci seeni bàkk def ko ci billet $1 bi. donte par rapport ak l'église catholique xaalis moom dee su ko bind ci turu yàlla ndax ñoom dafa am ñoo xam dañoo bokkoon ci faris yi bëggoon bu Isa ibn Maryam waxee lu jëm ci xaalis ñu boole ko ak buuru Rom bi wax ne kii kat dafa ñëw di woote ngir nit ñi bañ laa fay lempo ak ngir nit ñi bañ fippu. ca lañu ko kojee ne ko waaw ndax fay gi ñuy fay lempo jaadu na. mu ne ko lu ngeen di faye lempo mu ne ko xaalis. mu ne ko wan ma ko. bi mu ko wonee mu ne ko waaw lii nekk ci xaalis bi lan la. mu ne ko lii de kanamu César la. mu ne ko jël leen li César moom te jox ko ko te li yàlla moom it ngeen jox ko ko. rendez à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. loola bu doon ci explication la ba tey rek. waaye nag ñu jël ay symbole yoo xam ne symbole franc-maçon la def ko ci seen xaalis. benn bi mooy pyramide bi nga xam ni ñu ngi ko ci def mu am benn bët ci kaw. loolu symbole maçonnique la. 1776 itam lañ ko ci def. beneen bi mooy ñu bind ci Novus Ordo Seclorum mooy nouvel ordre des siècles. 1935 lañu ko bind ci billet bi. 1927 le Sëñ Tuubaa wax ni xaalis dina fi jëlee liimaan. 1935 américain yi bind ci seen xaalis Novus Ordo Seclorum. maanaam sa devise dëkk nag nga bind ci yàlla. ñaari dëkk ko def Amérique ak Hollande. Hollande ñoom dañoo bind ci seen devise Dieu soit avec nous. loolu it lu mat a xam la. defe naa waxtu wi jot na de wala defuñu waxtu. yaakaar naa
ba tey mën nañoo yeggale xëy na Amérique ni mu sosoo ndax bi ñu defee 13 colonies yi nga xam ne 13 colonies yooyu ay colonie britannique la woon ba ñu fipp ba xeex ba moom seen bopp ak seen idéologie totalitaire nga xam ne dañoo taxaw ci yilif àddina. Amérique mooy dëkk bi gën a xoromu ci àddina bi ndax li ñuy wax libre échange bu la ko américain waxee rek xamal ne naral na la lu bon. waaw koo xam ne dafa bëgg a jokkalanteeg yow te nawloowu la wala mu bëgg a jëflanteeg yow te nawloowu la nii la ko Amérique di wonee mooy 13 colonies ya ba ñu moomee seen bopp dañoo daldi wëlbatiku jàpp indien yi nga xam ne ñoom ñoo fa jëkk dëkk di leen rey bu bon di nangu seeni suuf. indien yi nekk Amérique moom tuutee ca des dañ leen tàmbali di rey di nangu seeni suuf. 1803 américain yi xam nga Amérique buñ naan Christophe Colomb ko découvrir it ay aventuriers yu bari am nañ ci côté yu ñu feeñale yu ñu découvrir moo tax ay Québec ak yooyu yépp ak ay Canada yor ay tur yoo xam ne dafa jege yoo connotation française. New York avant muy tudd Nouvelle Amsterdam mi ngi tuddoon Nouvelle Angoulême gannaaw gi mu tudd Nouvelle Amsterdam dooru tudd New York xëy na loolu yépp dinañ ci ñëw après mais am na benn français bu ñuy wax Cavalier de la Salle moom aussi état Amérique bi à peu près tiers bi moo ko découvriroon ba France yilif ko moom lañ doon wax la Louisiane boobu Montana ci la bokk ak Wyoming ak Colorado mais français yi booba daawuñu bariwuñu woon ay doom ak yu demee noonu ba nga xam ne mënuñu woon a génnee ay nit ci seen réew ñuy dem di dëkki seen yeneeni suuf moo tax Napoléon Bonaparte moo jaay 13 colonies américains yi moo leen jaay suuf soosu moo leen jaay Louisiane à 20 millions de francs or. Amérique nag 13 colonies yi nga xam ne ñoom ñoo fa jëkk a feeñ muy anglais yi maanaam ay trian lanu ay sàcc ay bandi ay anciens prisonniers jigéen ña ay jaaykat yi nangam ay wëyu kese la fa anglais yi dajale woon yóbbu fa ñoom ñoo jëkk a dëkk ci 13 colonies yi 1853 ñoom ñu annexé Arizona jëndee ko ci Mexique. Alaska maanaam empereur bu Russie le tsar Alexandre II moo leen koy jaay après dina metti ñoom loolu ndax dinañ ko réccu 1867 la leen ko jaay. Guam espagnol yi ñoo leen ko jaay en 1898 ci suufu Japon île yi ñuy wax Philippines xam nga empire espagnol bi ma doon wax bu rëy ba Philippines ñu ngi ko tuddee Philippe II doomu Charles Quint ñoom it ñu jënd ko ci espagnol yi jënd itam Porto Rico door a annexé les îles Hawaï ak accord de libre-échange les Carolines ak îles Mariannes en 1917 ñu jënd les îles Vierges ci Danemark ak accord de libre-échange international passé entre les deux États. léegi ñoom maanaam li nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy yombal commerce international bi mooy wàññi taxes yi wàññi contrôle waaw lii dafay wax un accord de libre-échange est un accord international passé par 2 ou plusieurs États pour favoriser le commerce international en diminuant les taxes et les contrôles douaniers et en supprimant les règlements nationaux susceptibles de gêner l'importation des biens, des services, de la main-d'œuvre et des capitaux étrangers. maanaam
accord de libre échange boo ko déggee mooy dañuy jàpp ne rek dañoo tënk dañoo xaatim ab déggoo boo xam ne dañ ci yombal jëflante bi. loolu nag bu fekkee ne maanaam la ciy jiitu mooy wàññi douane yi nga xam ne yow it say dogal la ci sa biir réew nga war a jàpp ne mën naa tax loola du jàppane nga dindi leen. muy loo xam ne dina yombal jënd bi ci ay bagages yu jóge bitim réew ak jaay bi ci bagages yoo xam ne dangaa bëgg mu dem bitim réew. yombal itam li ñuy wax service, yombal itam li ñuy wax main d'œuvre, ay ouvrier yu demee noonu ak ay liggéeykat yu xeet yu mën a doon. ak it yombal dugal xaalis bi ak génnee bi. xaalis bi moom nga xam ne moom mooy ngànnaayu Amérique bi. loolu moom la ñuy wax accord de libre échange. su ko defee nag ñu yemale ko fi ba suba ñu tàmbali ci continent européen bi aussi ci waxtaan ci koo xam ne buñ ci tàmbalee rek di ngeen commencé nag léegi muy gën di leer. dëkk bu ci nekk taxawaayam, jëmm yoo xam ne dinañu indi seen taxawaay ba xew-xew yi nga xam ne moom la yàlla dogal ñu koy dund fi mu toll nii leer nañ ci sunu bopp. kon noonu ko fi yemale di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi te ànd ak wér. di déggaat li mu wax nag mu dal sunu xel lool, ndax démb lañu tàmbalee waxtaan ci loo xam ne ku ko xam luy tax sa liimaan ak sa lislaam ak sa lixsaan mucc, moom it mu ñëw dénkaat ñu liimaan ak lislaam ak lixsaan. te it dana feeñ nag ni lu dul loolu buñ ko wutee perte nañu. ndax duma ko waxagum léegi waaye ci biir waxtaan bi yéenay dem ba xam ne nun moom àddina perte nañ ko, alaaxira rekk a ñu dese. kon képp koo xam ne jéemuloo liggéeyal sa kërug ëllëg, wallaahi danga ko réccu fii, danga ko réccu fa ñu jëm. loolu dana leer, ça va être factuel, ça va être clair, net. lépp dinañ leen ko andil bu soobee yàlla ak yonent bi. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.